auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barke borom Touba barke borom Touba barke borom Touba bokki jullit yi bokki taalibe yi fi teew ñuy jéggulu ci kaddu gi ñu bëgg a yëkkati ngir ñi fi jëkk a jaar ci yëkkati ko wax seen gannaaw du yomb ku mel ne Cheikh Ahmad Bachir Mbacke ñoo ngi lay siyaar yal na yàlla bàyyi la xel mi kaddu yi rafet na warkal soxna jaara yal na nga fi yàgg ci wér yal na sa tur wuyu sa turandoo ñu taxawani foofu soxna yi dama bëggoon li leen raw ci waxtaan bi ndax ñàkk a déglu duutu leen ko dab loolu moom raw na leen man nii bëgg a wax sakku ma ngeen déglu ma waaye su ma noppee ñeneen ñiy wax na ngeen leen déglu ngir yaar wax dafa metti te ki lay wax boole coono wax ak bëgg lu la jariñ te dégluwoo ko bàyyi woon day gën yow bi jóg dagg sa yitte ñëw ba fii luñ fi mën a jëf dañ ko fay jëf waaye bu mu fay jële lenn lu mu dégluwut te jàpp ko ngeen jéggal ma dafa mel ne kaddu way juru wala way jur yu góor yi lan nu jox seen kaddu ak a jafe wax waaye ak a yomb wax ci yi jamono lépp nag ak yeneen kaddu yi fiy jóg day wékku ci leeral gi Cheikh Bass Mbacke mi leeral ak way wi soxna jaara mi way muy muñ doomu aadama ba ko yàlla yi bind dafa mooñaale woon yaramam ak yett yoo xam ne mënut a ñàkk yàlla na ko nit ki xam yàlla na ko bañ a xam yàlla na ko xam ba pare def ko wala mu bañ koo def waaye mënut a ñàkk ci jullit ci nit rawatina jullit ba ca jëkk mooy ñaan jullit bu yàlla bind wala nit yàlla bind ci bind wala ngir ngay ñaan yaa defut sa warugar waaye mi ngi sa yaram soo ñaanee war na la soo ñaanul war na la kon nit lu mu bëgg ci amu ko ak lu mu ko tar jafe-jafe da koy ñaan yàlla jeexalu ko te ba mu ko amee doywu ko dara da koy maye rek ba ca des mooy sant ab jullit wala nit lu mu am pexe maye ko ko xarañam maye ko ko ci dogalu sunu borom la ko amee kon bu goree daa war a sant borom bi ko may ba ca des mooy muñ ak am solo ci néew léegi lu la dal lu mu metti metti kenn amul saafaraam ku dul yàlla sunu borom waaye naka ngay jotee saafara sa mooy muñ rek defe naa ne sëñ Bass wax na ko Serigne Touba sunu yaakaar tey ëllëg ak ña ko jiitu nag koo fi dégg ñu wax mu baaxam rek jëkk na lu metti door a am lu baax waaye muñu ko ca génne waaye Baye Moussa Ka wax sëñ Touba ne na tombure yi daan tegoo ak muñ gu rëy gi mu salloo caabi boot yu muy fegoo te du ko def ci xarnu bi duniyaa da koo wonoon gannaaw boole ko yamulaaw jublu ci yàlla nañ gannaaw wàkkirlu dëddu xarnu bi kooku moo muñ moo tax moom li mu am moo tax bu waykat yi naan Moodu Bamba li mu daj moo ko may li mu am mën a jóom nga de la mu muñee ko ko may waaye di daj na lu métti ci amul li mu am muñ ngaa ko ko may waaye soxna si wala folam bi ci sëy soo gisee li mu wax lépp am muñ a amut waaye ba muñ am loolu ba muñ am lii mu wax kenn ragalu ko woon soxna genn góor bu baax daf ne ma borom kër di góor bu mosaan am ñeenti soxna am ñeenti taw buur la soxna yi ay lingéer lan doom yi ay dag lan ku dag yu bari dagu boo dee buur sa nguur neex mu ne ma xam nga léegi lu tax soxna yu bari bariwul solo mu ne ko déedéet mu ne ma soxna yi buur lan doom yi doomi buur lan te doomi buur bu màggee doon buur wala nguur lay dund borom kër ab dag la benn dag nag moo mënut a dagu fukki buur ci juróom-ñeenti soxna ak seeni njaboot fukk daje yomb kon fukki dag mën na noo topp buur nguur ga neex waaye benn dag mënut a dagi fukki nguur moom ak dagam di sedd loolu na dal kon foofu defe naa leer na dañ doon résumé ñaan yi fi jaar rek leen wax nun nag fi ñu jëm fu gàtt la way juru dongo bu góor su dee wax ci daara dongo bee tax ak sëriñu daara bi léegi ñett yëpp dañ koy delloo ci sëñ Mapaté Niang te ñaanal ko yàlla yërëm ko ci jéggal ko yokki leeram sëriñ Mapaté dongo daara la woon
comme ñii nekkal sëñ bay góor ga wax ne ñaar mën nga leen a yedd waaye doo leen yërëm mën nga leen a yërëm waaye doo leen yedd astaghfirullah ñu ne ko ñaar ñan mu ne dongab daara buy jàng mën nga ko yërëm ndax tànku neen baag yeewu fajar gaag xiif baag tilim de waaye bu doon leen sëriñ kaaw dugg ci néeg ut ngay soxla ko ñëw fëgg buntu bi ñaan la sëñ bi jógagul yeddaa nga amul foofu kon yërmaande ji aayut yedda bon mu ne pël ba jiitalu juróom dëkk Jolof nawet tool yi róor mu màng jaar njàmbur ñu am ko doo fi jaar mu wuti Saalum bu la neexee yërëm ko muy bëtti ñag ak a wogosu xaaxaam bi di ko jam muy tànn ak a fanaan cib sedd waaye bis bu soxla jotee wala ñu ne tabaski gi ñëw bu ràññee téeméeri kuy dem di jaay desalu jur foofa yedd amu fa yërmande fa man waaye yedd amu fa kon li ni yërëmi nit ñi na ni bàyyi xel ndax mat na ko wala matu ndaw li matul la yërëm mooy gone gi jàngut ndax njàng sàkku xam-xam yàggul boo xamee mu jeex ñàkk a jàng yàgg ndax xam-xam dalaa war ca doo ko am ndax sàkku woo kon nun bu nee way juru dongo yu góor yi moo wax la ne leen sëñ Mapaté dongo la woon jaar fii ñu jaar fii la jàngi sëñ Bay Jaañ nun ñii mag lu bari ñu fekke ko ci yéen ñii ko ne bu ngeen ko xoolee ci dongo yi gisoon kan mooy sëñ Mapaté den mu wëlbatiku doon way juru dongo nan la nekkee way juru dongo doomam yii bi mu bee daaraam ji jàngaloobu leen fi ku ci ne da laa fa woon jox la sëriñu daara muñ la nga di fa jàng ba mën a jàng mën a liggéey doore ko fa ba saytu liggéey door a delti fi moom noonu la way juru dongab daara war a mel sëriñu daara la ndax yor na fii ay donga jàngal leen waaye ndax na ko way juróom doon fekke ca daara ja wala nan ko bàyyee woon ko sëriñam donga yii noonu la def seen way jur yi fekke wala noonu lañ ko bàyyee ñi mel ne man de defuñu ko bu dee gone bàyyi ba tukki ndey ji bëgg a dem marché wala mu bëgg a liibar matagut a jàng mu ne demal daara sëñ Mapaté jàng jigéen ñi koy indi est-ce que loolu daanaka jàng la boolewul ko waxande jëndalul ko biscuit doon te ndékkeel ñetti fan yebe ko defal ko tey yéeneem ca waxande ba matagut a moom téere ñu yët ko sëriñ ba bu sëriñ donga bi gisatee way juróom a fa dem waaye néew bu màggal jotee nga màggali bu dee du Tuubaa la bu dee Njaañ bu tabaski jotee nga ñëw tabaski si fukki reer ak wala téeméeri reer ya nga defoon muy ren ba déwén ci kër sëñ ba naqari ga ak metti ga boo tabaskisee fàtte nga loola nangoo toog lii ngay bëgg a dund ca du wéy kooku bu mu jàng ma yàqoo bàyyi baa ko yàq waaye nag bu dee yaay jaa ko yóbbu ngir bëgg moom xale bi sore ko ba mu lii ba bu xale bi mënee jàng tuuti ba commencé xàmmee buñ ko dumaa bu dikkee ne yaay lii mu jàpp ca loxo ba dem ne sëñ Niang ana ko duma xale ku doon xale ba mel nii sëñ ba du man lu dul wokku doo xam ak xanaa gone yi waaye nangam lii de moom taxul may jàngul damay jàngul waaye rey lu mu su loolu nekkee mu bàyyi ko bu loolu nekkul gis nañ ko fi ba tàyyi kër sëñ Mapaté la dalee woon de waaye jaar na kër sëñ Ndiagne waaye kër sëñ Mor lu mokkal xam nga loolu moom sëriñ daara yi léegi mel ne jël nañ ci seen méthode bopp bañ nañ lool wala bu gëmee tuut nga nangu dugal ca école ba tey baax na yaa ngi ca njàngalum waaye lan moo cay illa mooy ba mu matee jàngi ca sëñ ba wàcce fa taree fa négoo fa nag mu tër bii sëriñ bi def ci moom adduna moom it mu liggéeyal sëriñ bi ba ñàkkam ba liggéey ba wàccee doon barke topp waaw comme ngay tari na léegi mun ko mënoon a ñaanal rek ndax mag ya da koo soxla fee mu nekk ca Kédougou place ba kenn dafaa nekk mu bëggoon mu ko fay nekk yow de la nga bëggoon sëriñ bi defal na la ko sa doom waaye yow day la nga war a bëgg sa doom yow defoo ko ci ndax dégg naa sëriñ Tuubaa mas nañ koo laaj borom xam-xam boo mu tub yar mu ne mbaa mu sufi téere la rek du ko warmal ndax xamul la ca téere mën naa wangeetu mu naan mën na caa joggi kon buñ jàngalootee xale yi nun way jur donga yi nañu fab suñ doom yi biñ matee jàng xool leen ba bañ matee liggéey niñ leen di wutale passeport ak visa fexe ban dem Europe ngir bëgg ci njëriñul adduna nan ko jey def ba muy gone yóbbu ko ca sëriñ ba teg ko ci loxoom jàngaloo ko ca bàyyi ko moom te génne ci pexem jigéen loolu dana nu dimbali dana dimbali xale yi sëñ Mapaté nag ba mu doonee dongam daara su muñu woon ca daara ja du fa mën a xamee lu muy xam lee ëllëg ba mu nekkee sëriñu daara bu jàngalu woon ay doomam tey bu fi jógee doom yi du mën a taxaw daara ji waaye ba mu ubbee daara it bu fekkoon ne jàngut lu mën a jàngale xale ba muy mokkoon du jàngal kenn ba muy wàcc ba du koy ñee ba keneen di fi indi kon ñett yëpp tase na ci moom
léegi nag nun ñu joxe te sëriñ daara yoroon te sunu doom toog ñoo xam ñi ngi jàng wala ñu toogut nañ leen jàppale ngir ñu toog jàng jàppale bi nag soxna sëñ bi soxna si wax na ko ci way yi sunu yaay ya soq ak wal bojj fóot passé ci feer wu ni teg ci kaw këriñ di ko tàngal di ko foppe morso ak fori ndeef nëga ni moom lan daan def bu ca kanamee ñu fàqat nopp ngir toog nawet tey gaz bee ko remplace rooti kër mënu beeg ca leen jeex na fi robinet baa ngi ci kër soqatun wala tun machine baa ngi fi waaye lépp góor a koy def kon liggéeyu jigéen ci kër waay juróom jëfe ndigal képp a ci des te soxna si wax na de ñu ko nangoo dund kon nag ma ngay bëgg a métti waaye nag bu fekkee ren ba déwén ak di 65 jours nga gëj fi ci donga ci daara bi wala sa jëf gëj fi ca ndajam daaw ma ban dellu si ren 364 jours yëpp nemmi ko woo ko xale bi waaye bu ñu fi ñëwee tey war na daara yi war naa xam ne ñëwoon nañ fi. di santaat yàlla bu baax nag di gërëm Sëñ Tuubaa bu wér si Baye Ndiaga jëf ju tedd ju rafet ji ngeen def si jëmm ji ngeen xam ne da doon sunu waajur nekkoon fii si koñ bi muy sunu baay Buubu Njaay ak njabootam ñi ngi teew si bis bi kàddu yi may yëkkati seen jëwriñ seen mag Cheikh Ndiaye mu amoon yéenay toog fii yëkkati ko waaye yoon bett ko mu sori lool bi ma woowee na ma yow rek yaa ma si doy waaye Baye Buubu day ku njaboote ñëpp man si njabootu Baye Buubu Njaay laa bokk si taxawaayam ak si dëggoom ak bëggoon gi mu bëggoon lu baax ndax nekkoon na nit ko xam na si dama koy wax saa su ne dama si jóg ku jafe la Baye Buubu ku jafee xam tamit loolu yàlla moo ko def si moom dëgg woon na du jëw te du nax nit te loolu mooy doomu aadama kon lu mel nii bu amee ba nu cërale ko si muy alxuraanul karim loolu da koo liggéey ndax daara ji ni ko Baye Talla waxe jëf na si jëf ju am solo dox na si dox bu am solo daawul jéggaani lenn di ko wut di fi weesu daaray sëñ Mapaté ñag lépp loo xam ne si yàlla la jëm ak yenent bi te alxuraan di ko def di ko dindi daawu ko jéggaani di ko wuti fenn di romb daaray sëñ Mapaté ñag gi ñun fii la dëkk tout tànk lan waaye am na lu ñuy bàyyi xel kon loolu ak pas-pasam ak bëggam lu baax moo ko waral ñi koy ñaanal bu baax suñ borom xaari ko àjjana yi gën a kawe àjjana yi firdawsi njaboot gi nee nañ sant nan bu baax nag suñ Abdoulahat Baye Ndiaga lu am solo lii ngeen def nee na seen xol sedd na si ndax mënoon ngeen ne Baye Buubu dem na rek lu mel nii ngeen taxawal ko du ngeen ko si fàttali waaye du tee ngeen koy ñaanal ndax xam ngeen li ngeen lu mu doon si yéen waaye ndokk ba ngeen defee lu mel nii ngeen cërale ko si di ko si rendre hommage loolu tawféex la yàlla na suñu borom def ñu defati ko yàgg koo def si barkeb Sëñ Bamba barkeb xasaay bi di wax rek daara ji ñun ñi xam ne si yàlla daf noo dimbale ñu nekk fii si koñ bi ñu nekk fi nanu ko taxaw bu baax gën koo jàppaat bu baax a baax alxuraan lay jàngale muy téerab yàlla di lu baax mënoo def lenn lu ko gën borom daara ji Sëñ Mapaté ñag mi fi jóge mi yoroon daara ji ba jóge fi bàyyi na fi lu xam ne si tey fee mu nekk dara la ko fay gàllankoor du fa ndax alxuraan ji mu nekkoon damay wax ne lu ne nit mën na koo def lu ne nit mën na koo jëf waaw nit mën na koo jëf ñu fàtte ko waaye lii moom kenn du ko fàtte kon ñi ñaan suñu borom
yokk ay leeram te tax nu si barkeem ndax borom barkele alxuraan la doon liggéeyal doonoon ku baax ku oyof ku njaboote woon ñëpp bëgg ñëpp kon ñun ñi xam ne si yàlla def noo dimbale ñu dend ak alxuraan nan ko fonk te gëm ko te bëgg ko te def ko suñu xol man dafa am lu xam ne si damay wax saa su ne nit ku ne war naa am xam li mu am ba bañ koo wuti fenn wala mu koy jéggaani doomu aadama bu fekkee li ngay def gëm nga ko te mu nekk sa xol nga bàyyi fi daaray sëñ Mapaté ñoom ji jéggi ba fii di dem feneen di ko fa def li ngay def lu dëgg nanu gëm suñu bopp soxna yi nañuy fóotal donga yi fi ñuy jógee di dem si yeneen daara di fóotal donga yi te bàyyi daara ji fii kon li ngay def lu dëgg daara rek la daara yi njaay ñëpp benn la bala maa jógee si daara di demaat si daara di fóotali ay donga te romb daaray sëñ Mapaté nag est-ce que loolu dëgg nañuy fóotal donga yi jigéen ñi nañuy bale daara ji di fóotal donga yi di leen defal li xam ne si moom lañuy def seen kër yi buñ bëggee am njariñ yi waaye yenn jëfin yi ngis salla du jëfi dëkk man su ma naree jëfi lu dul dëkk ma bàyyi ko barke Sëñ Tuubaa nit bu dee jëf romb li nga mën a jëf mu nekk fii nga romb ko fi dem di ko jëfi feneen kon lan nga bëgg xanaa defaloo yàlla kon nan xoolaat suñu bopp ñu fonkaat daara ji nañ ko wutal ay kaye di ko laaj comme ni ko koñ yi defee Baye Ndiaga waxoon naa la ko daaw naa la ko waxaat ren wutalu kaye nga jox ko soxna yi jigéen ñi si koñ bi ñuy yor ab kaye di bind turi di laaj daayira comme niñ koy defee yeneen daara yi ay nit a ngi fii dëkk si koñ bi bind si yeneen daara di fa defee di fa jox addiya te daara ji mën na ko sëkk daara la alxuraan lay jàngalewul leen dul alxuraan kon wutal ab kaye nga jox ko soxna yi koo si yaakaar mu wër di ko laaj li ngeen di wuti di ko def feneen ngeen yemal ko seen daara ji nu daara di mel mu mel ko man loolu laa gëm ñoo ngi jéggalu si kàddu yi nag di ko jéggalu ci tuub bu baax a baax asalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf H.K TV sunu maga